nga xam ne le 25 mars ci la wuy ji woon boroomam ñu di ko màggal ba nëgë ni waaye lu ñu war a jëlee ci màggal Serigne Babacar Sy gaay lan lañ ci war a jëlee luñ ci war a jàngate loolu mooy wax fottu su ay way rek non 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 jaayu rek déedéet xoolal Serigne Babacar Sy ni meloon ci jikko nga jël ci benn traité ko parce que yéen dugg loolu mooy mbir mi laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun asana la ñu yàlla wax ne roy leen Seydina Muhammad mais bu fi jógee ñu taxawoon tegoon seen tànk ci Seydina Muhammad fa mu ko tegoon ñooñu dañ leen a war a roy kon waaw kon lu ñu war a jàngati ci dem ak Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu Serigne Babacar ku maandu la woon doo jël maandu ko Serigne Babacar Sy ku pegoon charia Serigne Babacar Sy ku yiwoon la Serigne Babacar Sy dund na bi ni mu fi jóge musta gis soxnaay rakkam gaa yi xool leen lu way sa soxnaay rakk soxnaas Alaaji Abdul Aziz Dabakh mi bokkal baay musu koo teg bët xayda ayati ngir sàmm ak sariya soxna Pape Mansour musu koo gis ku sàmm woon ni moom ci sariya musuma ko dégg ma Serigne Bay si Abdou nettali na ma dafa am benn soxna boo xam ne yàlla dafa jeexal seen diggante waaye mu miin Serigne Babacar sa ca yiw ga ca baax ga ci bëgg ci mën a toppatoo njaboot ak fonk jigéen ak roy ci Seydina Muhammad boobu Tiwaawan amul courant ñu ngi taal groupe Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ma ko nettali ci néegam maa ngi moom rek ak yàlla mu ne ma Abdou Karim sàmm ci charia ku ko defagul rek royo yonent bi wax na dëgg nit day sàmm ci charia nee na soxna si siyaare ba pare na ah waay xaaral ma jàdd waaye sama soppe ba sama sang ba ñaanal ma ñu ne ko taxawal gars yi yéeg wax ko Serigne Babacar mu defarwaat na nan la Babacar di def charia ak mbokk ak àqu dëkkandoo nan la Babacar di def charia tey ak àq nit lan mooy loolu charia am mayutuma ma xool ndaw si soxna si ndax jeex na wala gi sàmm bu doon sama gars yi moom dañ naan ko na nga def fay ama ko dara waay waaw la waajee defoon rek de Saalum rek fase ndaw si xam nga booba gars yaa ngi xewal seen sir yu weex yooyu mu toog ba yàgg mu xool ndaw si na ko cey ndaw gaaw a réeg sa gannaaw gu rëy ndaw gaaw a jarak sa gannaaw gu rëy déggal li nee na ko yaay gaaw a mat jëkkër ndax li nga yor daa rëy da ngaa dëkk Tadegin xool loolu Serigne Babacar ne nan lay def ak charia ak ku nit kii mënut wurutuma koo xool te it ak xam war naa ko koo jox waaye borom karaama la Serigne Bay nee na bi soxna si tegee tànkam ci escalier yi rek groupe ba dafa yàqu mu def deuxième si Babacar na ko na taxaw foofu waaye ñu defe ko benn rek daal di koy tafli Serigne nee na bi soxna si tourné groupe ba tàkkat borom sutura la Serigne Babacar si mar di tali kenn xamul ban façon nit la lu ko may sàmm jox yàlla boppam rek moom rek a taxaw ne bu ma ñaanee yàlla mu nangu ñu ne ko lu tax mu ne musuma fàttaliku fa ma mooy yàlla Serigne Sall ne na ko waxoon ku dul moom tàkk cër baa àgg foofu nga xool gi sàmm sa soxnaas rek sa rakk soxna mënoo ko teg bët waaye gars yi lii dafa yéeme yooyu yëpp dafa sàmm ci charia mi ngi juddu nag ba dañ tee bu ñuy waxtaan ci moom danañu xam ban ar la juddu ak fan la jàngee Serigne Babacar Sy bi juddu Ndar 1885 ci miladiya moom la ko yàlla jox Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu booba Ndar mooy asimatul ilmi wa saqafa Ndar booba dëkk yëpp Ndar ci gën a neex moo ci gën a am civilisation boo xam ne dëkk yi moom li mu am benn dëkk amul fa la juddoo fa tabarakallahu yaayam it di ndar ñu ne tukkulóor la wala pulaar la di soxna Roqeetu Njaay di soxna su tedd biñ ko mayee Cheikh El Hadj Malick ndeysaan moroom Ndar dañ doon ko reetaan nan ko yow ab tukkulóor lañ la may ay soxna si xam rek la mu xam ak la ko yàlla xamal Serigne Babacar Sy juddoo foofa yàlla jox ko Cheikh El Hadj Malick ci 1885 miladiya bi mu demee nag ba war a jàng pour jàng alquran Cheikh El Hadj Malick jàngalu ko alquran da ko préparé jox ko benn muqaddamam benn mbokkam bu ñuy wax Alaaji Mor Xujja Si moom la ko jox Alaaji Mor Xujja Si booba mi ngi nekk ci dëkk bu ñuy wax Kër Yoro Sadio
mu jël Serigne Babacar Sy di ko jàngal alquran moo ko jàngal alquran kon ku leen laaj ne Serigne Babacar Sy ku ko jàngal alquran neel Alaaji Mor ko jësi mi ngi ko jàngale ci dëkk bu ñuy wax Kër Yoro Sadio foofu la ko jàngale alquran bi mu ko jàngalee alquran ba pare Serigne Babacar Sy mokkal alquran lool xel mi rëy lool am fasaa lool ñaw lool ba mu yàgg dafa yéem góor gi bàyyi Mor ko jëm bi muy jàngal Serigne Babacar daf ko yéem lu mu gis rek mokkal ko mu mokkal alquran comme muul bu tooy boo ci rëddee ni muy bu woowee du dañ mukk sexal Serigne Babacar Sy noonu la alquran saxe woon ci dënn bu sama classe yëpp buñ mokkalee alquran buñ toogee ñaareel fàtte ko moom nag alquran la yóbbaale ci boroomam tabaraka wa taala noonu la ko mokkale woon góor gi yéemu ci lool ngir lan mu ajiban bi shakkaihi wa rafaati aqlihi wa fasaati lisanihi wa talaqatihi wa jimaali sawti raqim ak baat bu neex bi tajwid bi ahkaam yëpp mu xam bi góor gi paree ci moom rek alquran rek la ko jàngal moom Alaaji Mor ko jël indi laaj ko Cheikh Alaaji Malick ñu indi ko Tiwaawan Cheikh Alaaji Malick aada bihi amuhu wa muallimuhu ila walidil karim fi Tiwaawan woo fi muqbil shabab te biñ koy indi kat boobu ma dékkul mag dafa teel a mokkal alquran Cheikh Alaaji Malick jël ko nag di ko jàngal nag xam-xam di ko jàngal xam-xam jàngal ko xikma di ko jàngal maarifa al ilaahiya mooy nan ngay xame yàlla pour mën a moytu li lay yàlla tere ak temm ci la yàlla digal parce que yàlla boo ko xamul mënoo koo jaam amul sax werante ñiy def bàkkaar dañoo xamul yàlla rek mais yàlla ku ko xam doo def bàkkaar ku xam yàlla doole jim yor sañ-sañ jim yor ak lim wax da koy def ngay def bàkkaar xamoo yàlla ñoom dañoo xam yàlla moo tax ñu ne ñoom buñ toogee ci nen du toj nitu yàlla yi buñ toogee ci nen du toj maarifatul ilaahi lañ xam Sëriñ Babacar nag lu la ko Seex Alaaji Mari jàng ikma beeg ñuy topp bam nekk ca hatta asbaha mutadallihan bi ulumi sharia min tafsir wala hadis yëpp Sëriñ Babacar Si xereñe na ko ak usul mooy fànn bi nga xam ne moom ngay jàng mën a dégg alquran wa siratu nubuwiya ak jàng siira yonent bi salaay salaam kooku mosaan dem ci waawan te kam moom nga xam ne ki jàng nañ ko siratu nubuwiya kama tabahara fi ulumi luxatil arabiyya min nahwi mu demat ba géeju ci xam-xamu luxu arab Sëriñ Babacar Si ku liir téere mi gàmmkat yi bari doo dégg mukk ñu joobee téere mi xam-xam bam ci ràbb lañ mënti firi wallahi alazim ñett sëriñ ci Tiwaawan sëriñ Mansour Si sëriñ Cheikh Tidiane Si sëriñ Maodo Si sama sëriñ ñett ñi rek ñooy joobee mu ni Sëriñ Babacar parce que dañ ko jàng ci daara ji awaa ñuy génn mais Sëriñ Babacar Si ku jàngul téeréem ñu tëralal la ko mënul rëy xel ba jàng ba firi ko te jàngoo ko mënul ne xam-xam bi mu ci ràbb la kenn xamul wallahi maa ngi ko daan jàng ci sama xarit bi ñuy wax Youssou Kane yàlla guddal fanam docteur Law mi ngi woon fii xaritu sama xaritu Baye Saliou Sarr docteur ku yàlla mayoon na moom ci téere Sëriñ Babacar Si tabaarakallah sana xarit mu ne ma Abdou Karim yi téere Sëriñ Babacar laa gis kuñ ko tëralawut moo ko firi mu ne ma man Cees lañ ma ko jàngale xam-xam baa toll nu kenn mënut a wax te jàngantuwut moom Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala mu jàng xam-xamu luxatul arabiyya jàng sarf jàng adab jàng bayan jàng urub jàng mantiq defe naa ne jàng ak Sëriñ Babacar Si mantiq jurul laajte xoolal Sëriñ Cheikh Tidiane Si waaw xoolal Sëriñ Cheikh Tidiane Si rek boo ko xoolee xam ne Sëriñ Babacar jàng na mantiq Sëriñ Babacar a ko jàngal ay yaa fay la sofal asri yaa roa qawmihi fa inna bi amrillahi fika nubayihu falim la wa qad jaddadta li diini ruknahu bi tarbiyati al arwaahi fal kullu taayahu sëñ Maodo Seck ko waxoon ca conférence wu kër jëmb ba ndeysaan wala Dakar sax ca stade Demba Diop waaw sëñ Maodo na ko yow mi nga xam ne yaay fay la suufal jamono yaa roo a qawmihi yow mi nga xam ne yaay suñu roowu nit fa inna bi amrillahi fika nubayihu
tey liñ dégg fii ñun ñëpp jaayante nañu ak yow falim laa lu tax waxat jaddat te beesal nga li diinillaahi diine yàlla ji bi tarbiyatil arwaa ruu yëpp nga tarbiya ban jaar ci yoon wi ne jot kooku ay doomi Sëriñ Babacar Si kon kooku kuñ wax ne mooy sa baay jàng na mantiq kuñ wax ne mooy sa baay jàng na harut jàng na bayaan mboolem ulumu sharia yi mboolem xam-xam yi tax nga mat amu ci benn bu Sëriñ Babacar Si géejuwul benn boo tudd rek géeju na ci bu Sëriñ Cheikh demee ba ne afnaytu asbaabal hayaati dirasatan kon kay nga xam ne bàyyi waxuñu ko mbooleem bunti jàng yi mbooleem bunti yi ñu war a jànge jeexal naa ko man Sëriñ Cheikh yent afnaytu la wax jeexal naa asbaabal hayaati dirasatan la wa balawtu kullu wasaa'il irfaan fi ñuy war a jaari ba xam yàlla xam ko wér doon na ko ci rasulullahi loolu def naa ko man Sëriñ Cheikh yent kooku ay jur kooku moo jur Sëriñ Baba kooku la Sëriñ Babacar Si kooku mooy doomu Seex Laaj Maalik moo tax ba ko Alaaj Maalik jàngalee loolu ba mu pare xam nga mag ñi duñ départ rek jox la liñ yor ñun ñooy font rek bu ñuy gàmmu ji rek gàddu benn xel ne ko kaay jël tariixa bi xoola fi Seex Alaaj Maalik jaar ak Sëriñ Babacar Si yóbbu na ko ñu jàngal ko alquran ba mokkal mu ñëw déglu ko ba mu wóor ko ne mokkal na mu daal di koy dalal xam-xam ba xam-xam yëpp jeex nag mu ne ko kaay na nga jël tariixa bi lii mooy dëgg gaa yi mais ñu jox la tariixa bi te jawara sax ba ilaa yóbbi naa asa mënoo mokkal jawara boo koy jàngee di ko yàq nan ngay mën a jëriñoo ci tariixa bi ñun dañuy font xool leen lii rek xool leen lii xoolal fi Seex Alaaji Maalik jaar ak Sëriñ Babacar Si avant mu koy jox tariixa bi xam-xam la ko jàngal ba mu xam luy tariixa parce que boo demee ñu jox la tariixa te xamuloo yàlla nga jaxase ko di bokkaale ëllëg boo dee da ngay dem safara parce que da ngay dem def sëriñ bi yàlla te yàlla du nangu da ngaa xamul yàlla moo tax kon bala ngaa jël tariixa da nga war a jàng yàlla ba xam yàlla jàng Seydina Muhammad ba xam ko doo la jël tariixa boobaa la lay jëriñ parce que Seex Alaaji Abdu Asiis Dabaax daanañu wax ne tariixa day mottali da lay mottali rek waaye li gën a am solo mooy nga xam yàlla xam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la Sëriñ Babacar Si def Seex Alaaji Maalik bi mu ko jàngalee ba pare su ma laqanahu gis nga alwalid alwirdu tijaaniya gis nga daal di koy jox nag tariixa bi wa atalatu ala asraari tariixa gis nga bi mu ko joxee tariixa pare mboolem luy asraari tariixa bi Seex Alaaji Maalik da koo joxaale man ni beneen affaire la ni ñuy préparé seen doom bu ko bu leen taalibe yi roy réew mi jag na mais taalibe yi royuñu sëriñ si ngeen baal ñu wallaay laa dañuy yuuxu rek di daw billaay ni ñu war a royee sëriñ si ni ñuy defee seen njaboot buñ ko defoon ñun na ngeen ni kenn waxatu ko kon leen di si ay mag dafa am Sëriñ Babacar Si rek kenn ku ne bu amoon doom dëgg la man nga ko yóbbu muy ñëw mais bu ko xeltal ci kaay nekk lii kaay nekk lii jàngal kooku wala nga yóbbu ci koo xam ne dana ko mën a jàngal ba mu xam ko ba bu ko jàppee du ko doy dal bëri na ñoo xam ne ci Sénégal wallahi asim téeméeri nit yoo gis ñaar fukki ya jëloon nañ tariixa bi mais nañ ko jëlee woon lañ ko tege parce que xamuñu ko buñ leen koy jox mënuñu koo doxal waaw sëriñ Maodo Si sama sëriñ bu lay jox tariixa bi naan la est ce que mën ngaa wërdu sabaan wa masaan subaak ngoon wasifa subaak ngoon adrus jumaa da nga ko man ngay jàng ñaari isib ci alxuraan saa boo xëyee doo tooñ kenn doo yàqal kenn doo xas benn wàll yu ñëpp da ngay nangu seen may nag jàpp Seexuna Tijaan ndax mën nga lii nga ne xaj di ko xool mu laa du gattax boo xam ne da ngay ñëw rek teg ko ci sa kaw non boo ko jëlee dafa am sart yu ma àndal moo tax kon jël ko di ko doyadal ñàkk koo xam moo tax Seex Alaaji Maalik bi mu jàngalee Sëriñ Babacar jàngal ko pare daf ko jox tariixa bi joxaale ko mbuut yëpp Sëriñ Babacar Si dem ca yor ko di ko doxal nag ba Seex Alxaaji Maalik di préparé nag pour wuy ju boroomam booba Maodo yor na ponkal yu bari yu nekk ca tegtam mu defar leen ba ñi ay Maodo kenn ku ne defe ne yaa koy wut te Sëriñ Babacar Si sën xale bu pare ndeysaan pare ci lépp pare ci xaqiqa pare ci sharia mat lépp
amul lenn loo koy tuuti baram di ko jam gaa yi defe ne keneen a ko yor mu ne leen sees bi sama baay toogoon mag mujj toog da nga tàkk Rasulaay ci fulla ja ak am fayda kenn du Sëriñ Babacar ci fulla Mor koy wax léegi bi mu yoree xilaafa gi dawal tuuti benn naar dafa jógee morow la xaw bu fu alstéri dal di ñëw fekk jumaa ji ñëpp toog mu xaddam yëpp a ngi toog Pape Mansour radiyallahu anhu ngi toog di rakk ci Sëriñ Babacar Si ba ko loolu def ko sëriñ naar bi bëgg rek ba xam Seex Al Hajji Maalik kenn fi bàyyi mat na wala matul rek mu yëg ci minbar bi benn paa bu ñuy wax bàyyi ngudo mbub daal di koy noddal Sëriñ Babacar Si toog jëf ñëw ci jàkka ji ne jaraax ak sañse bu rëy ba daal ne ko xum jógal yow musaafir nga boo jiitee julli gi yàqu laa ilaaha illallah Pape Mansour al bi jàpp ko rek mu ne fa waa ajaban li cheikhi laqad saluhat salatu jaamihina ndeysaan xool leen lii rek waay te keroog bu Sëriñ Babacar Si bàyyi woon naar bi jiite fan lañ jëm kii matul xalifa Cheikh la ñuy wax waaye booba xamul ne fekk na fi xalifa rasulullahi fekk na fi xalifa Cheikhuna Tijaani fekk na fa xalifa Cheikh Ali Omar Fuutiyu fekk na fi xalifa Cheikh Mamadul Xaali fekk na fi Cheikh Laaj Bari mu taxaw Mbay Si am na xam-xam am wilaaya am diraaya ak may la ko buur Yàlla defal am ko ni kaar moomata ngoy tukulóor ak wala fakk naar ku ci mas lambutu mbay si booleek la nga xam jaggi la tey moomata ngay ku ko am nga yónneen am Mawdo am Cheikh bi nu doy ndeysaan ku ko am nga yónneen am Mawdo am Cheikh bi nu doy gàññi tukulóor ak wala fakk naar ku ci mas lambatu mbay si booleek la nga xam jaggi la tey moomata ngoy gàññi kon kuy gàtt xel naan du ma ñaanal Seydi Mbay Mawdo ñaanal na ko ca njël bendu jaas nan watu ay ku ko am nga yónneen am Mawdo am Cheikh mi nu doy ana soppe Sëriñ Babacar ku ko am nga yónneen am Mawdo am Cheikh mi nu doy gàññi dafa tollo ku ko ñaanal Yàlla delloo ko ci yow def ko jàmm ak sutura mbéeg Mbay Si kaar jagg na du tey gàññi teeno yeewu xam ni Mbay Si la mooy ka ko may wolof nee na kala ñaag moo la ëpp reer kenn du mbay ku ko am nga yónneen am Mawdo am Cheikh mi nu doy ndeysaan ku ko am nga yónneen am Mawdo am Cheikh mi nu doy gàññi Seydi Mbay Si du maram tey dëkk boo dem ña fa tey ña nga boolooy àndandoo jëf si ca mbay te di ko dugg ñi ngi boolooy àndandoo jëf si ca mbay te di ko dayre yi ñi ngi boolooy àndandoo jëf si ca mbay te di ko waaw Yàlla yónneen Cheikh Tidiane ak Mawdo seen ñoo ngeen mbay nan ku siis ba ngoogu toogal yaa fi doon xawsu bu tey ku ko am nga yónneen am Mawdo am Cheikh mi nu doy waaw ku ko am nga yónneen am Mawdo am Cheikh mi nu doy gàññi Yàlla yónneen Cheikh Tidiane ñi ba ñu tànnee
waaw ñoo ni Maodo Cheikh Tidiane ne sa gannaaw may seenu doy fekk mbay tar biyu Malick Maodo naan kon te joxoñ fa te jenaake suba am cër bi ci yow du la moy barakallahu fikum Serigne Babacar Sy jëf fulla jëf kon war nañ cee roy ci moom fulla war nañ cee roy ci moom sàmm ci sharia Pape Mansour ne fa waa ajaban li cheikhi laqad saluhat salatu jamiina fa waa ajaban woonaa kiiman fa waa ajaban woonaa kiiman li cheikhi nag laa wax laqad saluhat wallaay yéwénal na salaatu jamiina suñu jullit jumaa ji tey bu fa néew tënk mu yàqu sawe na boobu àdduna walawullahu dégg nga walawullahu bu dugtoon ak Sëñ Babacar la afsadu àdduna yàqu moom mos asalaata julli bi taqlit ci yàq goo xam ne ya am mu day matale xaadirina moo leen ñu julli si woon kenn du am jug ah moo tax bi lay jàng sëriñ bu jàng macha allah jàng say doom jàng da ngay jàng lii mara di tali bu alaaj Malik bàyyi wutoon doom yu mel ni ñoom waaye gis nga ñu préparé Sëñ Babacar ab nar jóge ci àll ba rek ñëw rek toog rek ci min bar bi rek daal di wow góor daan ju weex ah Pape Mansour ne aqama bi asmihi wa sawabi ukmin ka walidi fa ahsanat mubina waaw nee na aqama dafa taxaw moom Sëñ Babacar bi asmihi ci togom wa sawabi ukmi ak jubag attem ak xelam mu rëy moom am ak xam-xam bu rafet ba ka walidi këm si Alaaji Malik wala rek ni ko rakkam yi nangulee gis nga yàlla boo ko ragalee ñëpp lay ragal gis nga koo gis ñu koy duma daa ñeme yàlla foo génn ñu tooñ la saaga la da ngaa ñeme yàlla boo ragalee yàlla lépp lay ragal ba ci nganaaw yi dara du la jege waaye suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba bool nañ ko gaynde lu ko gaynde nga def dafa ragal yàlla dara du ko laal yàlla xam nga lu ne tubaab yi def nañ ko pour bëgg rek mu loro mais mënuñu ko parce que dafa am lu jiitu ci moom mooy bàyyi maam Cheikh Ahmadou Bamba dafa ragal yàlla boo ragal yàlla lépp lay ragal te kenn mënu laa loro moo tax Pape Mansour ne Sëñ Babacar dafa taxaw ak doxom comme mooy juróoma rek moo tax fa ahsanaha wallaay rafetal nga tey Sëñ Babacar mu bii nañ ci lu biir waaye nag gannaaw lii am na moo tax nga xam ne ñiy yàq yàlla nañ alko gis nga kër nitu yàlla boo fa nee di parparloo bay bu nga jël say bagage dem pare nga doo am dara ñi yàq ñëpp parparloo leen yàq sëriñ dëkk ne ci kër sëriñ di teqale rek di yëkkati kii di daane kii rek tañ bokku menn maam bokku benn waajur duur nga sa loxo ci ëkk ñooy gis nitu yàlla yi ëllëg doo ci bokk yow taasub baaxul mooy parparloo baaxul li nga yor maggal ko waaye bul xas kenn bul iñaane kenn bul bañ mayu kenn bi Pape Mansour waxee lii lim ñu dénk mooy wa usikum bi taasimi wa waqaarin gis nga de wa ikramin li cheikhi shaaqina wa usikum maa ngi leen di dénk yéen ñi ñëwoon ci jumaa ji yéen ñëpp ak ñi fi ñëwul maa ngi leen di dénk bi taasimin ci màggal Serigne Babacar Sy mi wa waqaarin ak may ko respect laay xamoon ne daa am yëngu-yëngu mu teel leen a artu ñu yàlla baaxal seen xol ñu nar a dem àjjana ëllëg